mbokki Daarul Muhti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéwal gaa ngi nii yow lañ ko andil boo bëggee ci band yooyu mën ngaa jokkoo ko bàyyi soxna bu Jóob rajo Daarul Muhti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay bâche à eau di ay bâche yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daarul Muhti jamono ji mën ngeen a jokkoo ko bàyyi soxna bu Jóob di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muhti. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi teewlu seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi ci fi toog ayub mu ko tukki woon di Sëriñ Tuubaa te tey Sëriñ Muntaxa toog ab jataayam kon nu ngi koy nuyu di ko ziyaara di ko ndokkeel ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp waaye di nuyu ak ziyaara ki toogaayu ki ñu dénkoon njaboot gi ak yoon wi muy Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk borom Daarul Muhti gépp ñu di leen ndokkeel ci bis bi ñu dëgmal muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ndax ka tukki woon di sëriñ bi ki mu dénkoon njaboot gi ak yoon wi di borom Daarul Muhti tey ñi leen jëmmal mooy Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ kon bis boobee ñu gisawante woon ca Ndar ñu di ko màggal kon noo ngi leen ci ndokkeel di ndokkeel njabootu borom Daarul Muhti gépp ñu njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku di nuyu ak ziyaara mbokk yi nga xamante ni ba nu tàmbalee ba léegi ñu ngi nuy topp di nu bàyyi xel di ziyaare rajo Daarul Muhti bi di Daaru Muhti FM ndax ñoom itam bis bu set ñu jàllale ko ñuy ziyaare Sëriñ Soy bu Jóob ak sëñ Moustapha Ndiaye mi jiite rajo bi ak rajo yi koy jàllale yëpp rawatina nag Ngaay FM ak Sëriñ Modou Ablaye Mbow ak kilifa ak rajo ba ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara mbokk yi kon dañuy ñëw ci fukkeelu pàcc bi ak ñeent xam ngeen ni suba di fukkeelu pàcc bi ak juróom mooy dajeeg bisub màggal gi waaye ku ko jot gi mayut ndax xat-xati màggal gi bu màggal gi jàllee di nga ko mën a
déglu kon ginnaaw bi benn pàcc moo ciy topp muy fukkeel bi ak juróom. xam ngeen ni ci fukkeelu pàcc bi ak ñett ñëwoon nañu ak yéen ci déggal gi borom Daaru Muhti déggaloon Sëriñ Tuubaa ba bi soxna Fat Isa Jóob wàccee ab liggéey te sëñ bi woowu ko demul Ceyeen Jolof. bi nga xamante ni sëriñ bi nekk na Ceyeen Jolof borom Daaru Muhti nekk Mbàkke Kajoor ci njeexteel atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak benn njeexteel 1911 ci la sëriñ bi bind ab leetar jox ko sëriñ Amsatu Jaxate ñu ko demal Mbàkke Kajoor boo demee nga jox ko Ceerno mu wax ko ci leetar ba jox ko ci ndigal ngir mu sañc pàkk bii di Daaru Muhti. loolu mu ngi am ci décembre 1911 bi at mi teroo rek ca fukki fan ak ñeent yi njëkk ci at mi muy le 14 janvier ci la sëriñ bi bàyyi ko Ceyeen dem Boqatul Mubaaraka di Njaaréem. borom Daaru Muhti jot na leetar biñ ko joxe ndigal ngir mu sañc Daarul Muhti waaye yëg na ni sëriñ bi mi bàyyi ko Ceyeen ngir dem Njaaréem te moom fu sëñ bi dëkk moo ko fay sañcal. fii sëñ bi bàyyi ko tey di Ceyeen Jolof ñaari kër yi mu fi amoon muy Daaru Rahman ak Daaru Xuddoos borom Daaru Muhti ko ko sañcal. bàyyi ko na fi ma nga jëm Njaaréem moo war a dem sañcal ko foofee ci Njaaréem ndax sëriñ bi ci fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fukk ak ñaar ci la egsi Njaaréem. bi mu egsee Njaaréem kër commandant foofee fa la ñu ko wutaloon ab dal nga xamante ni tubaab yi fanweeri nit lañu mayoon ñu nekk fa ak sëriñ bi. ki nga xamante ni bi moo jiite polisum Njaaréem bi saa bu xëyee dana ñëw fi sëñ bi bu wàññee fanweeri nit lu ca topp da leen di génne dàq leen ndax fanweer lañu may sëñ bi bu nekk fa ak ñoom maanaam fanweeri nit lañu may ñu nekk ak sëriñ bi foofee nga xamante ni moo doon dalu commandant bi waaye murid yi dañuy faq di fekk ci sëriñ bi moo tax commissaire bi bu xëyee dana ñëw wàññi bu ëppee fanweer lu mu ëpp mu génne leen bu ngoonee bu dellusee wàññaat dana fekk mu ëpp mu génne leen. xasida yi ñuy yëkkati ak nodd yi tax na jabari commandant bi di daal mënatu ko wéyaale te xam ngeen ni tubaab daanaka soxnaam moo ko yilif jabar moo ko yilif ci la wax commandant ñi ko di daal mënuma ko wéyaale ci noonee nag ca la ñu jox sëriñ bi fi nga xamante ni bii mooy kër gu mag tey ci Njaaréem. bañ ko joxee sëriñ bi ni ko léegi wutal nañ la fa kër goo xamante ni bii téeméeri mètre yu wër la wet gu nekk téeméeri mètre pour nga dem dëkk fa. fekk na toolu jàmbur la woon sëriñ bi ngir bañ a guddal dafa joxe ndigal ñu saytu ba gis borom tool ba sëriñ bi laaj ko lu muy wecc ko tool bi maanaam ñaata la koy jaaye fii nga xamante ni tubaab bi jox na ko sëriñ bi sëñ bi am na sañ-sañu dëkk fa waaye bëgguti jël alali jàmbur góorug séeréer a ko moomoon kooku xamal ko ni ko man day samay doom dañoo màgg nu ngootu ñoo bay maanaam te man mag laa fi nu toll
loo ma ci jox rek ma jël. sëriñ bi jox ko ci alal loo xamante ni bii dafa tiit ndax séentu ko woon ci suuf si. bi ko sëñ bi laajee mu ni ko lii kay ëpp na ndax séentuuma ko woon. ci noonee nag ci la sëriñ bi woolu borom Daaru Muhti mu ñëw sañcal ko kër gu mag gi nga xamante ni bii daanaka def na fa juróomi weer. ndax bi sëriñ bi ñëwee ci weeru janvier bi nekk kër commandant yàggu fa. bi ñu ko joxee barab boobu nag ci la borom Daaru Muhti ñëw sañcal ko fa ba am fa ñeent wala juróomi weer doo ko dellu siwaat Mbàkke Kajoor. ndax boo ko sañcalee ba noppi ci ñaar fukki fan ak juróom ci weeru mai 1912 di bisub dimanche ci la fanaan si Daaru Muhti yi. kon la ma waxoon ca tàmbali ba rek sëñ Tuubaa moo ñaan sunu borom Daaru Muhti mu may ko ko mu doon loxoom ndeyjooram lu muy jëf moo ko koy jëfal. defe naa ni ñi àndoon ak ñun ca pàcc bu njëkk ba léegi xam nañu lii ma wax. kon njaareem yi nga xamante ni indi nañ ko fi te mu war fee def fukki at ak juróom, barab bi nga xamante ni sunu borom dogal na fii la sëriñ bi war a bàyyi ko ñibbi Tuuba woo na loxol ndeyjooram boobu di borom Daaru Muhti mu sancal ko fa. kon ci weeru mai ci la borom Daaru Muhti sanc Daaru Muhti di fi liggéey nag di yóbbul sëriñ bi. ndax boo demee ci soldaar yi armée soo demee ca quartier ga ka yor dund ba moom la ñuy wax intendant. ba ci daara yi tubaab yu mag yi ay lycée yooyu day am intendant boo xamante ni mooy tegoo mbir ma. kon bu doon ci tubaab lañu ñu ni borom Daaru Muhti moo doon intendant kër googee mu sañcal Sëriñ Tuubaa ci njaareem. ndax mooy ki nga xamante ni moo yore dund bi mooy jële dugub ji fii mu sañc ci Daaru Muhti di ko yóbbul njaareem. Cheikh Abdul Xuddus Mbakke yàlla na sunu borom yokki leeram daana wax ni Sëriñ Tuubaa day dafa daan wax ni dafay bëgg li ak njabootam di jëfandikoo di bàyyi ko ci borom Daaru Muhti ndax lu bàyyi ko ci borom Daaru Muhti rek lu dagan la lu xalaal la. loolu moo tax dundu njabootu sëriñ bi fii de daan bàyyi ko borom Daaru Muhti moo ko daan yóbbu. am na at moo xamante ni bëkk ne ke yor magasin yi dañoo wax sëriñ bi ni ko ren jii de dund bi dana manqué. sëriñ bi woolu borom Daaru Muhti njaareem ba mu ñëwee mu ni ko fara yi de dañoo wax ni dund bi dana manqué ren. borom Daaru Muhti ni ko dund bi de lu sunu borom amoon ñetti at yoo xamante ni bët sebbiwut ndox laalu suuf du tax dund bi manqué. ba ko sëriñ bi yeewee bi ñëwee Daaru Muhti maa ngi wax Daaru Muhti dama mus sa wax Daaru Muhti gouvernement bi daa wax Daaru Muhti sax léegi wax nañu ni Daaru Muhti la ñuy wax. kon bi mu dellu see Daaru Muhti nag ci la daggaam ji nekkoon ndangu moom la santaane mbojj ma ñu yor junniy saako di bojj di sol ci saako yi ba saako yee jeex. borom Daaru Muhti ñu war a jëndi ay saako te saako njaareem rek la am. waaye ndeysaan coono bi nga xamante ni sëñ Modou Balla sonn na ko ci mbojj mi tax na borom Daaru Muhti bëgg ko woo yebal ko ngir mu jëndi saako yi. waaye bi sëñ Modou yëgee ni borom Daaru Muhti saako yi jeex na te dañoo war a jëndi ay saako mu daal di takk façon bañ doon woowee alburaax ni Baye Omar Touré takkal Baye Omar Touré takk. Baye Omar Touré nee na
bi ñu dàqee seen fos yi benn yoon lañu noppal fos yi ba ñu dàqaatee la ñu dem njaareem. ba ñu demee di jënd saak yi fekk nañu ndaw ca marché ba jaba muy laajte sëñ Modou Awa Balla. am na naar bu fa nekkoon sëñ Modou jënd fa junniy saako jox ko bàyyi saa caam mi yoroon gëléem yi Boroom Daaru Muhti mu sëf ko ngir indi ko Daaru Muhti. ndaw la ni borom ni sëñ Modou Awa Balla kaay wuyu sëriñ bi. boo mu demee sëriñ bi jox na ko fa ay feggu yooyu bi mu ñëwee Boroom Daaru Muhti def ko ni bu dul woon feggu yi de dama naan eggoo njaareem ndax yoon wu gaaw wi. ni ko nag sëriñ bi de lii mu la jox lu jafe la de ndax ñaari feggu yii de wenn wi loo bëgg a ñoddi ci nga koy ñoddi lu ci des loo bëgg a jañ ci nga koy jañ. ñu wéyal mbojj ma ba sol fa ñaari junniy saako tàmbali ko sëf ci mbaam yi nag ngir di ko yóbbu njaareem. kon loolu ma leen wax ni moo yoroon dund ba. kenn ku nekk dégg na Cheikh Abdoul Khoudous Mbacké mu wax ni am na waxkat buñ daan wax Balla Touré nee woon na Boroom Daaru Muhti ñaari leetar yi de ci yow la ñu mas a daje muy leetar bu bàyyi ko ci sëriñ bi ni la indil pepp ci kër gi ak leetar bu bàyyi ko ci commandant wala gouverneur mu ni la génneel pepp mi nit ñi dunde ko ndax dund amatul ci réew mi. kon sëriñ baa nga njaareem Boroom Daaru Muhti gi Daaru Muhti waaye ñiy jël addiye yi di yóbbu njaareem bu ñuy dem ci la ñuy tase ña demoon bërki démb doon yóbbu ay addiye. kon nii la Boroom Daaru Muhti nekkee ak sëriñ bi mu sañcee pàkk bi nga xamante ni mooy Daaru Muhti. lu mu fi liggéey muy fii wala ci góor yi génn ci góor yi tey wala Daaru Koso lu ñu fi béy rek Sëriñ Tuubaa la ñu ko daan yóbbul ndax ñeent fukki kilomètres yi nga xamante ni bii moom la tooloo mu tàmbalee Mbàkke Kajoor ba Belel daay geet jaamu yàlla ak liggéey rek moo taxoon mu sañc ko bi ko sëriñ bi diggalee fu mu fi nekk ba mu tàmbalee xumb rek mu randu dem feneen. soo demee ci way sëñ Musaa Ka li nga xamante ni bii Boroom Daaru Muhti jëli na ko fii ci ay hadiya yóbbu ko njaareem kenn xamul lu mu toll. dem na fa yóbbu 20 junni ak juróom-ñett ak téeméeri nag ak 20 loolu ci atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak 20 ak juróom 1925 nga xam ni ñaari at lañ ca teg sëriñ bi ñibbi si Touba. jamono jooju fekk na sëriñ bi sàkku ci tubaab yi autorisation ngir jumaay Touba. bi Boroom Daaru Muhti yóbboo 20 junni yooyu ak juróom-ñett sëriñ bi daf koo jël jox ko benn ci bëkk néeg yi koo xamante ni soxla la woon ñu doon ko wax soxna Fat Sarr mu jël xaalis ba denc ko ba weer wa dellu see sëriñ bi wooluwaat Boroom Daaru Muhti mu ñëw mu ni soxna sa indil xaalis bi mu indi ko sëriñ bi joxe ndigal ni képp ku di murit rek na def 20 dërëm ak juróom-ñett ndax jumaa ji ma bëgg ñu tabax ko Touba dama bëgg murit yi tabaxal ko seen bopp ci seenu ñaq ndax kët ku la mënal sañal la yàlla na fekk muy ku la war a sañal. loolee ci la ñu daje woon ba dajale ci 5 million. kon Boroom Daaru Muhti bi sëriñ bi waxee loolu moo sàkku ci sëriñ bi ni ko loolu de buñ ci amee ndigal danañ ko tasaare ba Sénégal gépp yëg ko ba foofu am murit nekk rek man caa dugal aw ñaqam. maa ngi benn document boo xamante ni kees rek kees kaay gi ci njiitul sëñ
sëñ bi Yaxin Diop sëñ Ablaye Yaxin Diop commandant Thiès ma nga bind gouverneur mer lool ni ko murid yi nekk Thiès ci njiitul Ablaye Yaxin Diop dajaleel nañu Cheikh Ahmadou Bamba téeméeri junni ak juróom benn fukk ci ñaar fukk ak juróom ñett bi mu doon laaj 800 000 mu ni ko nag 800 000 yooyu day versé woon ko trésor ñu def ko ci impôt bi moo gënoon di ko jox Cheikh Ahmadou Bamba. kon Boroom Daaru Muhti li mu nekk ak sëriñ bi yépp sëriñ bi la daan xëyal moom la daan gontal lu mas a liggéey sëriñ bi la ko jox loole sëriñ bi waxoon ni yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax loolu mooy li nekk Boroom Daaru Muhti loolee mu waxoon sëriñ bi ba ñu demee wër ñetti dërëm yi te amuñu ko yañ waroon a feye naar ba te sëñ Moussa Kani boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil haadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko loolee ci la Boroom Daaru Muhti saxoon loolee ko sëñ bi ni maa ko gënal boppam yéem naa ko ngir lu mas a am moom Cerno man mii la ko jox man Sëriñ Tuubaa loolu mooy li nekk mbokk yi mel na ni kat simili yi ma joxoon mat na kon gannaaw bi benn ci des bi mooy fukkeelu pàcc bi ak ñeent di 14e épisode bi xanaa may ñaanal rek sama doom jooji di Cheikh Omar Bamba Diop nga xamante ni bii natt bi ñu ko teg waxoon nañu ni teggi nañ ko ba woo soxnaam ni ko ñëwal ndax mi ngi génn ba mu dem ba ca buntu Rëbës fa la ma wooyee ni ma chef bi kat nee na ma nanu xaar ndax ñi ngi defar seeni bagage ngir génn ñoom ñoo ko woon ni ko ñëwal bu ñu toog di ko xaar waaye gannaaw ba yëf ya yeex ñu naan ay lenteur administrative maanaam dañoo bàyyi te kenn ku ne da nga war a signé ba fii may waxee ak yéen ma nga ñu téye ba tey te ñoom ñoo woote woon wax ni bàyyi nañ ko waaye nag sunu borom gis na lépp la ma doon sàkku de moom laa koy sàkkul ba léegi ndax ñoom dañoo tas sunu yaakaar ndax ñoo wax ni bàyyi nañ ko ba woo soxnaam te fi ba fi ñu toll may wax ak yéen génnagut Rëbës googee nga xamante ni fa lañ ko téye kon maa ngi leen di sant di leen gërëm te di leen jox dox daje rek ci pàcc bi nga xamante ni bii mooy pàcc bu mujj bi di fukkeelu pàcc bi ak juróom di 15e épisode bi di bisu màggal gi waaye ku ko mënta déglu ci màggal gi itam bu màggal gi jàllee nga déglu ko maa ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. mbokki Daarul Muhti ak dëkk yi ko wër xéewal egsi na ci seeni buntu kër yéen ñi am ay chantier fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox màggal gaa ngi jub si yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool wax leen alhamdulillah seeni jafe-jafe daal di nay tàggoog yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau di ay bâche yu am lool qualité dëgër lool te mën a def ndox bâche yoo xam sur mesure la am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres waaw 60 000 litres laa wax 5000 10 000 15 000 20 000 ba 60 000 litres quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek am nañ bâche bu ni toll bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex wala bu 10 000 litres di jël fukki mbànd bu 15 000 litres di jël fukki mbànd ak juróom wala bu 20 000 litres di jël ñaar fukki mbànd am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël juróom benn fukki mbànd képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu am lool qualité te dëgër lool mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa nga am sa chantier fu mu mën a ne wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox xéewal gaa ngi nii
yow lañ ko andil boo bëggee ci bande yooyu mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Diop rajo Daaru Muhti FM ci 77 654 77 51 77 654 77 51 muy ay basse à eau di ay basse yu am qualité lool dëgër te mën a denc ndox li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres lépp jàppandi na ci Daaru Muhti jamono ji mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Diop di ngeen ci am ay leeral kon mbokk yi xéwal gàngoo ko egsi na fii ci Daaru Muhti. I'm